yow abadan janala sama katan jante sama ndaw dem naa ba ndox ci baat jox naa la sama kàddu mënatuma la ba te seetlu naa ci jële ndam ak yow ndax àdduna bi dafay fexe ba ma xaati duma bàyyi li ma tàmbali man fàttalipp naa sama maam nee na ma fëri jëlal jaaroo ñaari ndey wutal ma seedoo morom jigéen xam naa dinañ ma laaj lan moo tax ma waxal bi le kenn du mel ni jàmbaabel xam nga man dëgg naa la kenn du mel ni jàmbaabel xam nga man dëgg naa la dafa noonu te nañu dafa noonu nañu ay mbir xamal nga ma lu ne sama yoole dootuma jar dara li ma ñëpp umbale ba ma yaa ko xam sama ay nga ku mel ni yow ku kaamul da koy ñaane ku mel ni yow ëttu babel lañ lay laaj ku mel ni yow jaam babel dema jaam te ku mel ni yow ëttu babel lañ lay laaj naa la yóbbu ëttu babel boole la ak samay nawleey xam nga takku saanu baabel jaam borom ni ñaa dafay xewey ndew musuloo ma xeeb ci samay ayib sama njuum tey musoo ko nettali xam nga jàmbaar am ku ñu dimbale am ku sa ñandey baax comme doo mu ñëy bu ma ñaanal ponkal man su ma dundee baax daal lay wutal ma seedoo morom jigéen xam naa dinañ ma laaj lan moo tax ma waxal li le kenn du mel ni jàmbaabel xam nga man dëgg naa la kenn du mel ni jàmbaabel xam nga man dama noonu te nañu dafa noonu nañu ay mbir xamal nga ma lu ne sama yoole dootuma jar dara li ma ñëpp umbale